Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doo ñu baax di ziara di sàkku ci yow bu dee gën a ci seen bi dafa Mën TV nga abonné te ko cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñëkk jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. بكي حديث ñaar fukel ak juroom ben عن جابر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلي سمم كم ومثلكم أكسنم كم كمثل رجل دامل نواي رك أو خدا كو خامن تالنا نارن سورا فجعل تتامبلي الجنادب سوتي والفراش ak lepp ya xeetu gunóor la yaqaana di tabbi fiyaa ci moom woote moom ya zubbuhun na danga leen aar xanaa walis sawara wa wanaata man aaxidun aji jàppulaa bi xujasikum ci seeni digg xujas mooy boo doon takk seen tër ba tubay fa nga koy takk rek ci seen digg xanin naari wari sawara wa antum waaye yéen tafallatuuna dangeen rëcc min yadi ci sama loxo rawaahu muslim. xadis bi mat naa jàpp lool xadis bi day leeral yonente bi nu mu yërëme aw xeetam lool li suñ borom ne xarisun alaykum bil muminina raufur rahim xadis bi da koy leeral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na mu waxee ci xadis bi da nga ci dégg ne daa xeer lool ci aw xeetam ñeewante leen ba lépp loo xam ne day tax ñu tàbbi sawara da leen koy soril bu baax a baax waaye nag leeral na it ne lu ma xër ci di leen tee tàbbi sawara juyoo gi ngeen di juyoo man sama sunna ak sama njub ak la ma leen di tere mooy tax ngeen fay dugg te bu boobaa duma ci man dara da ko misaal mu leer ne ni ma mel ak yéen man yonente bi ni ma mel ak yéen sama xeet bi daa mel ne waa joo xam ne daa dem ba ci àll ba mu taal aw sawara soccet yeeg njéréer yeeg gunóor yi tàmbalee ñëw xam nga gunóor yi naaw bu ñu gisee ak leer rek dañuy daal di jawali foofa bañ naawee ba ñëw ba àgg ci sawara wa tàmbalee daanu ci sawara wi nag te taaloon sawara wa di leen dàq maanaam di leen aar ba duñ ca tàbbi wa yazubbuhunna anha yonte bi nag man mii damay mel ne koo xam ne damay jàpp ci seeni tubay soril leen sawara yéen sama xeet waaye nag da ciy am ay benn yoo xam ne dañu rëcc maanaam bu ma leen bëggee jàpp soril leen sawara duma leen mën a jàpp ndax dañuy rëcc li mu bëgg a jàngale mooy dama leen a leeral ba tàyyi yoon wa nga xam ne mooy yoonu sawara ne leen ku fa jaar de sawara nga jëm leeral leen yoon woo xam ne mooy yoonu àjjana ne leen yoon wii ku fa jaar de mooy yoonu texe mooy yoonu àjjana am ci ñoo xam ne kat duñu jaar ci yoonu àjjana wa waaye ca yoonu sawara wa lañuy jaar fekk nag tere naa leen ba tàyyi ne leen bu leen jaar foofa ñu dëgër bopp rek jaar fa ba jëm sawara loolu mooy damay jàpp ci seeni digg xëcc leen soril leen sawara waaye am ci ñoo xam dañuy rëcc alxuraan ji ma leen fi bàyyil ak saa sunna ak sama njub ak li ma leen digal ci lu baax tere leen ko koo xam ne da caa nekk maanaam daa nekk ci la ma ko digal di ko def moom na xam ne ma nga ci yoonu aljanna te soril naa ko sawara bu baax a baax koo xam ne nag moom dafa juyoo ak man sama sunna nekku ca la ma ko tere ne ko lii dalay yóbbu sawara moom lay def di ko song di ko def du ko bàyyi kooku na xam ne moom moo rëcc mënuma koo téye ba soril ko sawara hadis bi kon leer na dégg nga ci kon yonente bi ku xër ci aw xeetam la lool ci te ñeewante leen lool ba lépp loo xam day tax nit xeet yu tàbbi sawara rek dana leen ko soril kem kàttanam te mooy tere leen ko bu baax a baax ña nga xam ne nangu nañoo terewu ñooñu dañu xam ne sol nañ sawara
waaye da ci am ñoo xam ne nee na ñoom ñoo rëcc mooy moo leen bëggoon a téye sori leen sawara du ma leen mën a jàpp moo tax te mooy ñi nga xam ne dañoo juuyeeg yonente bi. kon ab julit daa war di topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xam ne digle woon na ko mu koy def lépp lu mu tere woon mu koy bàyyi. loolu ku koy def rek na xam ne yonente bi ci boppam daa mel ne jàpp na ci sa ndigg nga naroon jëm sawara mu wàññi la sore la sawara bu baax a baax a baax jaarale la ca yoonu aljanna. yonente bi salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa Mën TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal bokk ci ñi ko jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.